salatin sadid waaw xam naa lii li sëñ bi di wax ci tasawudu si xaar rek di wax ne nañuy moytu barabu saytaane yi te day dem ci barabu yi suñu borom gërëm yéen seen taxawaay bi foofu lañ koy dugal yéen ndaw ñi tuut tànk yi ndax sëñ bi moom amul ko ne ay tuut tànk la am ndax lii yéen a ngi xidma nag day liggéey bu kawe boo xam ne njariñ li fële la nekk bokkut ak amal al xidma ak al amal bokkul lii da ngay liggéey ngir sa poos fii waaye léegi da ngay liggéey am ngirimal yàlla nañu ko yàlla defal ñu ngi sant bu baax waa MB Média di ay ndaw yoo xam ne ndeysaan dañoo laxasu fas yéene liggéey leen ba mel ni du ngeen fi jóg waaye jaamu leen yàlla ba mel ni suba ngeen di dem kon nag ñu gën a góorgóorlu lool rek noonu ma leen ci soññe noonu laa ci soññe sama bopp waaw kon nag ñu partagé ko abonné ko di ko aimé bu ko defee liggéey sëñ bi la xidma la yàlla nañ dajeeg tawfeexu sëñ bi xidma gi ngeen def yàlla nañ dajeeg ngërëmal sëñ bi ci barke Cheikh Mountakha mii ñu tax a jóg barke weeru koor yi wasalaamaaleykum wa rahmatullah